ñàkkul ci kanam dina am yeneen daje ci yeneen thématique mais man dama doon introduire rek di leen wax ni en tout cas ñun ñi seen tur ñi ngi sant waa Pikine di leen gërëm ci confiance bi nga xam ne moom ngeen def ci ñi nga xam ne ñoo leen teewale ci pencu ndawum réew mi mais aussi di leen sargal di leen delloo njukkal bu baax a baax di remercier aussi presse bi ci présence am parce que seen présence am na solo aujourd'hui dafa jot pour Pikine am benn leadership bu mu incarné le leadership boobu moo toog autour de cette table là donc damay bàyyi soxna Sophie mi nga xam ni moom moo war a gérer facilitation waxtaan bi mu jël kàddu après préciser beaucoup plus thématique bi après joxe parole yi parce que beaucoup ñu nekk wax donc di leen sant di leen gërëm salaam. asalaamaaleykum mbooloo mi asalaamaaleykum journaliste yi teew yëpp ñu ngi leen di jéggalu ci toogaay yu yàgg bi ñoo nekkoon dem fële di jaay di nuyu tamit le département de Pikine ñëpp di commencer di nuyu présenté honorable député Mame Diarra Bèye honorable député Ibrahima Meng honorable député Babacar Ndiaye honorable député Matar Sylla wax tamit man ma nekk tamit honorable député Safietou Malick Mbaye parce que ni tey modèle li ñu fi tax a teew ngeen xam ko yëpp mooy violence bi am à chaque fois di am après combat de lutte mën nañu wax tamit même sax laalaale sax nawetaan à chaque fois Pikine da si am lu métti ci ko ci dal ginnaaw ba ñu jaalee njaboot bi li ngay ni jaalewaat suñu doom boobu xam ne mu bokkoon GPS Pikine di ko jaale askanu Sénégal bi yëpp mais tamit suñu tur si président assemblée nationale tam mu ngi leen koy jaale son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi leen koy jaale ak le premier ministre mu ngi leen koy jaale di wax ne tey dañuy def tey benn point de presse balaa may gën a monopoliser la parole may jox honorable député Mame Diarra Bèye la version française merci beaucoup. Mesdames et messieurs, chers membres de la presse, chers citoyens, distingués Pikinois, nous voici aujourd'hui devant vous, non seulement en tant qu'honorable député de Pikine, mais également en tant que fervent défenseur de l'harmonie, de la paix et du développement du département, qui est très symbolique à notre égard. Cependant, nous tenons d'abord à présenter nos sincères condoléances à la famille de Feu Babacar Diagne, membre du PASTEF, digne fils de la banlieue, travailleur, infatigable, qu'Allah lui accorde le paradis. Nous partageons aussi les peines de tous ceux et celles qui ont perdu leur bien. La violence après les événements sportifs est la raison de cette rencontre. Cet épiphénomène ternit l'esprit de compétition, mais aussi affecte la sécurité et la sérénité de notre population. Le sport, ce symbole d'unité et d'émulation, est à la fois une fête et un moment de partage, une symphonie entre acteurs et population. Hélas, cet élan est coloré de mauvaises actions avant, pendant et après les cérémonies. Imaginez un instant, un stade rempli de cris de joie, de chants et de célébration. C'est le but recherché. Nous sommes tous interpellés à bannir ces actes indignes, ces actes de détérioration, ces actes de vandalisme. Ces scènes de chaos ne peuvent plus prospérer, car ce sont des images que nous ne pouvons pas tolérer. Notre jeunesse qui devrait être le fer de lance d'un avenir radieux, ne peut pas devenir le témoin passif de cette dégradation. Il est temps d'agir, de conscientiser notre jeunesse, de lui donner les outils pour transformer cette passion
en une force constructive. Dans cette entreprise de conscientisation de la jeunesse pour éradiquer la violence, il nous faut y associer des organisateurs de ces événements qui doivent aussi être mis en avant devant leurs responsabilités. Les fédérations de lutte du football et le mouvement navétane doivent participer activement à la recherche de solutions structurantes pour freiner cette violence dans leur compétition. Nous avons aussi besoin de mesures concrètes. Pourquoi ne pas envisager des partenariats avec des associations locales pour créer des initiatives sportives éducatives? Nous devons offrir des espaces où la jeunesse peut s'exprimer et où la compétition se transformera en coopération. Les valeurs du sport doivent être notre boussole. Le respect, l'entraide, le fair play. Récemment, en Conseil des ministres, Son Excellence le Président de la République a donné une directive sur les navétanes consistant à revoir son organisation parce qu'il a constaté que le mouvement navétane est une source de troubles à l'ordre public. Les compétitions de lutte sont de sources de violence et de troubles de la quiétude des populations, surtout celles qui habitent aux alentours des stades. Nous demandons le renforcement de la sécurité des populations. C'est un appel à la responsabilité collective. Nous devons instaurer des dialogues ouverts dans nos écoles, nos clubs sportifs, nos communautés. La sensibilisation doit devenir notre action de tous les jours. Proposons des ateliers, des échanges, des rencontres où la discussion sur la violence et ses conséquences soit au cœur des échanges. Transformons chaque match, chaque compétition en une occasion de célébrer davantage la solidarité et le respect. Mes chers concitoyens, il est temps de bâtir un avenir où la passion pour le sport soit synonyme de paix, où le coup de soufflet final doit résonner comme un cri d'unité et non de division. Ensemble, engageons-nous à faire de nos événements sportifs des moments de joie partagés, des célébrations de notre humanité. Car en unissant nos forces, que nous pourrons surmonter les tempêtes et construire une société où chaque individu se sente en sécurité, respecté et écouté. Levons-nous, unissons nos voix et disons ensemble non à la violence, mais oui à la paix. Nous ajouterons aussi un renforcement des dispositifs de commissariat de police, l'installation et la promotion des caméras de surveillance et une forte coopération entre les forces de l'ordre et les populations pour un combat inclusif afin d'éradiquer ce fléau qui gangrène notre localité. Je ne saurais terminer mes propos sans remercier, nos propos sans remercier toutes les personnes présentes ici et nous profitons aussi du haut de cette tribune, espérant que nos propos seront entendus par les fils, filles, maires de Pikine et tous les départements. Jàmm ci xol, jàmm ci suñu njaboot. Merci beaucoup, nous vous remercions tous. version wolof bi Babacar moom la député Babacar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di wax ñu ngi jégalu bu baax a baax ñu mbokk journaliste yi ci retard bi nga xamante ne accusé nañ ko dafa fekk ni
il fallait d'abord ñu dem teewee enterrement bi teewee ñaan gi jébbal suñu njaal door a mën a ñëw lii mooy li ñu tënkoon ba tax ngeen toog doo ñu xaar ba heure bii ñu commencé di wax que ni ñu ngi ñaan yàlla suñu borom kii fi jógee tey nekkoon un frère nekkoon un grand frère nekkoon un ami nekkoon mbokk nekkoon jullit ñu ngi koy jaal ay mbokkam di ko jaal ay dëkkandoo di ko jaal waa Pastef di ko jaal Sénégal gi yëpp di ko ñaanal yàlla suñu borom mu xaree ko aljana ci aljana yi gën a kawe waaye aussi di ñaanal yàlla parallèlement suñu beneen mbokk bu fi jógee di ko ca ginnaaw raay yàlla xaree ko aljana moom itamit ñañ fay fekk di yéexal ña nga fa war a jiitu ñuy wax ni li nga xamante ne tey moo tax ñu toog fii rajaloo nous les députés de Pikine de façon générale Pastef dans sa globalité du département de Pikine mooy que depuis juillet 2018 mu nekk année bi nga xamante ni moom la ñu amal fii arène nationale fii ci Pikine tabax ko fi département de Pikine compté na 16 morts 16 victimes département de Pikine compté na ko jóge ko ci nekk gi fi arène nationale bi nekk waaye tey nekk na 17 ndax suñu frère Babacar Diagne dem na wuyu boromam gannaaw bi lamb amee ci arène bi ñuy wax ni nag c'est pas la lutte en tant que telle mooy problème bi naam mooy li koy sabab ndaxte nag à chaque fois gis nañ ni violence yi buy am dafay jóge ci ñaar lu ñuy wax ay activités sportives maanaam muy activité football maanaam muy nawetaan wala mu li ñuy wax làmb ñaar yi gis nañ ni saa su amee Pikine laata mooy am instant bi muy amee ba bu jeexee askanu Pikine du ñu noyyi askanu département de Pikine ku tëjji woon di jaay di nga tëj ku nekkoon di dox sa soxla yaa ngi xoolaat heure bi ngay génn ku toogoon sa buntu kër naan ataaya yaa ngi daw laqatu tëju ku wàcc liggéey yaa ngi xool sa montre ndax ba ngir bañ a dugg Pikine heure bi nga xamante ni ci la combat bi di jeex wala ci lay commencé wala ci lay ci lay déroulé ndax gis nañu saabu combat du jeexee mu am lu ñuy wax simol maanaam ay groupe ndaw groupe ba jot ndar kàmm jóge ko sat ak sat bu mënti doon nag di wër di agressé di jam di dóor di gaañ di rey chaque jour que jëfee bu ñu nee match am na wala lamb am na askanu Pikine kenn du nelaw kenn du noyyi loolu mooy li war a jeex loolu du dëgg du yoon ana fan lañu teg saa bu ñu nee lamb am na ku tëj woon tëj fan lañu teg saa bu ñu nee lamb am na képp koo xamante ni yaa ngi doon dox say soxla yaa ngi xool sa montre ndax ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw bare ba doo comprendre ñu ngi mobiliser wu di wër di dóor nit ñi di gaañ nit ñi di agressé nit ñi lii nag dafa am ñetti acteurs yu ci am wàll ñetti acteur bu njëkk mooy askanu Pikine ñun beneen acteur bi stop mooy ñi nga xamante ni ñooy suñu autorité et à tous les niveaux beneen bi mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee les organisateurs de ces événements moo xam waa nawetaan la moo xam waa làmb la ñetti ñi ku nekk am nga ci part de responsabilité acteur bi ci ëpp part nag damaa gëm ni man moo ñun waa Pikine uudee ni mu la gisee la lay ëwalee chaque jour ñu ngi waa Pikine ñu naan dañ ñoo xeeb joxuñu suñuy cër kenn faale wuñ ñu Pikine amul dara dëgg la waaye est-ce que nekkul suñu doxalin est-ce que nekkul ñu suñu doxalin nañu xoolaat suñu bopp am réew waa réew ma ñoo koy defar am réew waa réew ma ñoo koy tabax ce phénomène là tudd Simone nekk Pikine dafa war a jeex te bés bu askanu Pikine bëggee mu jeex
bés bu ñu bëggee mu jeex ndaxte kat sécurité naam am na ñu ko war a yor mais ñun ñoo ci war a jiitu tey kenn ku nekk si ñun yaa war a njëkk a nekk si sécurité bopp. groupe booy yi ñuy gis fii ñuy gën di violer di massacrer di agresser lu ñu bari te ëpp ñu askan Pikine te loolu même bu ci eggulee lamb ji sport bi ak leneen nu mu mel ak ñun la neex dañ ci am pas de responsabilité ñu waa Pikine ñu war a nag lëlu jël ko teg ko ci table ji xool ko càmbar ko bu weesoo ñun ñi koy organiser ñan la nawetaan yi ODCAV et autres ñan la lamb ji CNG waaw lamb ji est-ce que sax jotul def ko fédération ndax jotul lamb ji ñu tas CNG def ko fédération bu dee ñu mënuñu ko organiser ñan ñooy bénéficier ci lamb ji quel est l'intérêt de la lutte nañu mesurer intérêt wu lamb ak impact bu ci askan bi est-ce que chaque lamb jar na bakkan di rot au nom de sport au nom de am na ci tedd au nom de am na ci seen teraanga est-ce que au nom de ça war na mën tax chaque lamb bakkan rot chaque lamb ñu agressé plein journée chaque lamb ñu gaañ chaque lamb ñu tuur deret ndax sport la ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci tedd au nom de quoi au nom de quoi au nom de quoi bu lamb jotee ñu war a tëj boutique yëpp au nom de quoi bu lamb jotee kenn warul génn au nom de quoi bu lamb jotee fit du dal parce que lamb la c'est la mooy lamb au nom de quoi bu lamb amee ñu ne ko ñu mbër bi cat ba cat kenn du fa dugg tëj nañ ko baara nañ ko mobiliser wu di fa fanaan bu dégg bëccëg au nom de quoi waa koñ ba ñëw xanaa dugguñ ci koñ ba au nom de quoi lamb su amee mbër bi buy dem ay naaxu doomu arama topp ko lu ñu romb ravagé lu ñu romb yóbbaale ku ñu romb gaañ ku ñu romb dóor au nom de quoi et pendant tout ce temps askanu Pikine ñu ngi toog ñu croiser les bras suñu autorité am nañu où sont nos autorités le peu d'efforts ou bien le maximum d'efforts qu'ils sont en train de faire nañu koy yokk bu baax a baax pour 5 raisons bis njëkk mooy Pikine du n'importe quel département de Pikine du n'importe quel département c'est un département qui a de la dignité département bu am histoire département bu am une composition très jeune et des jeunes très dynamiques très engagés prêts à travailler département bu manqué benn ressource ci côté dimension moo xam électoral la moo xam superficie la moo xam à tous les niveaux foo natt Pikine fekk ko fa comme du n'importe quel département. La preuve élection yi passé Pikine a sorti 2e au niveau national après Dakar tey ku bëgg a gagné réew mi Pikine ngay ñëw boobu ñëw doo gagné réew mi kon Pikine nañu ko gëstuwaat xoolaat ko jox ko cëram non autorité ñu ngi leen di woo naam on sait que dëkk bi dañ koo fekk ci ay moments yu catastrophique lépp yàqu lépp nax saay lépp sóox waaye yéen autorité gën leen a xoolaat Pikine Pikine dafa soxla commissariat central bu nekk biir Pikine Pikine dafa soxla ay caméras de surveillance dans toutes les grandes artères ñu mën di xam li xew à temps réel Pikine dafa soxla éclairage public à tous les niveaux dans les quartiers au bas-fond ñi mën di gis di xam lu xew Pikine dafa soxla ñu aar ko Pikine a besoin d'une ville amuñu ville ndax bu ñu déggee ville mooy foo xamante ni boo fa demee fekk fa préfecture fekk fa police fekk fa mairie fekk fa gendarmerie fekk fa brigade fekk fa tribunal fekk fa lépp loo xamante ni jumtuwaay la banqaas la bu askan bi soxla tey dama formé ville de Pikine tey ana fan ngeen dem ci Pikine fekk fa centre commissariat central fekk fa tribunal fekk fa préfecture fekk fa sapeur-pompier fekk fa gendarmerie fan amul Pikine a besoin d'infrastructure Pikine souffre ñuy ñaan suñu askan suñu autorité nañ ñu gën a bàyyi xel nañ ñu gën a xool dans la vision Sénégal 2050 bii ñu teg ñu ngi ñaan le président de la République du Sénégal du ko ñaan le premier ministre na gën a bàyyi xel Pikine on en a besoin Pikine n'est pas n'importe quel département c'est un département de 12 communes et pas n'importe lesquelles pas les moindres qui regroupe et qui égorge énormément de talents qui regroupe et égorge énormément des gens qui sont tant donnés qui sont sacrifiés pour ce pays événement yi passé ñaata doomu aadama la Pikine ñàkk pour que tey Bamba Ndiaye dégg honorable député ñaata jeune la Pikine ñàkk pour que keneen ak keneen dégg li nga war a dégg seen ndombal tànk Pikine a été présent dans tous les combats le Sénégal n'a jamais réclamé n'a jamais demandé Pikine teewul kon nos autorités dañu gën a xool Pikine et ce phénomène là de Simone on appelle le préfet et on appelle le ministre de l'Intérieur phénomène bii tudd Simone na arrêté day jeex Pikine dafay jeex à Pikine te askanu Pikine bu ñu bëggee mu jeex day jeex lan mooy nday faat bakkan ci erreur aujourd'hui on a tué un frère et il est le 17e
pourquoi ndax lamb jeex na agressé nañ ko rey nañ ko faat nañ ko ana mu ñàkk na ay mbokkam ñàkk nañu c'est fini on oublie jeex na. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Alerte à nos autorités nañu gëstu Pikine te ñu régler ñu cette question de Simol. Le ministre de l'Intérieur, on le demande de prendre toutes ses responsabilités. Askanu Pikine dañoo sonn na jël toute sa responsabilité concernant cette affaire-là ñuy wax Simol. Je réitère nawetaan bu jëree arrêté nañ ko arrêté on n'en veut plus bu dee des jours ay bakkan yu rot saa su ne lamb bu jëree arrêté nañ ko arrêté on n'en veut plus bu dee des jours ay bakkan yu rot saa su ne on n'en veut plus. arène nationale bii nañ ko jëlee fii yóbbu ko ca àll ba ñoo xam ku mën ci yóbbu bu dee saabu lamb jeexee ñu rey ñu rey ñu. bu fekkente ni saabu lamb jeexee bakkan rot on a qu'à jël arène yóbbu ko ca àll ba. ma ne bu fekkente ni saabu lamb jotee bakkan rot mbaa ñu gaañ nit mbaa ñu agressé nit nañ ko fi jëlee. nawetaan bu fekkente ni saa su amee ñu dégg daal doon ay lacrymogène gaañ nit ñi agressé nit ñi nañ ko arrêté on n'en veut plus. À la place on a besoin d'un lycée technique. À la place on a besoin d'une université professionnelle. À la place on a besoin de former nos jeunes. On a besoin d'encadrer nos jeunes. On a besoin de les orienter. On a besoin de faj leen. Que ñu mettre des infrastructures dignes du nom on en a besoin. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy oo. Le premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy oo. di woon ministre de l'Intérieur nañu fekk si waa askanu Pikine ci li ñuy jooy. Je suis au député à l'Assemblée nationale bokk ci parti Pastef mais lii may jooy du jooy patriote du jooy militant jooy Pikinois la waxuma waxu militant waxu Pikinois lay wax ñu Pikine lañu am. ñu ngi oo suñu autorité nañ ñu gestu tey ki ñàkk bakkanam c'est un frère patriote quelqu'un qui s'est battu pour ses âmes qui s'est beaucoup sacrifié pour ce projet. C'est un frère patriote qu'on a perdu moom moo ñàkk bakkanam ku xeex bi xeex jotee pour que ñu am li ñu am jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Merci honorable Mame Diarra Bèye, honorable Babacar Ndiaye. Comme conférence de presse lañu wax bu ñu tënkee lan nañ lépp xam ngeen na ni ñu tax a jóg léegi pour ñu bañ leen a retenir bu fekkee mën ngeen am 4 interpellations 4 questions. Oui, allez-y mon frère. Aywa déglu leen. Man question bu ma am honorable laa koy posé. Vendredi premier ministre Ousmane Sonko dafa war a dem assemblée nationale. te si question d'actualité lay waxtaan. ñu xaar est-ce que honorable dinañ ko interpellé foofu si problème de question. Oui, en tant que modérateur li ñuy posé na nekk en relation par rapport ak li ñu indi tey. On va nañ prévoir beneen jour bi nga xam ne incha allah comme ni c'est le début rek la après dinañ leen répondre mais toujours nañ ne si contexte bi tey naqan bi ñu def mooy thème bi la recrudescence de la violence à Pikine loolu mooy tax ku ci am loo xam ne si loolu la tënku leneen nag incha allah nañ ko otowaat leneen allez-y. Excusez-moi honorable au fait je m'appelle Maty Sarr Niang benn question kese la am bu ma doon laaj mooy au-delà même des séances de lutte gis nañ ni Pikine c'est une plaque tournante boo xamante ni lu jëm ci wàllum violence bëri na fi ndax lu jëm ci agression ak les crimes yoo xamante ni presque ça se passe entre voisins wala entre des gens qui sont connus daf fee bëri. léegi est-ce que yéen tam en tant que des représentants du peuple yéen a ngi envisager à ce que peine yi ñu mën koo durcir ngeen def benn proposition de loi boo xamante ni peine yi dañ koy durcir au niveau de l'Assemblée nationale pour que délinquants yi du ñu nekk ñoo xamante ni dañ leen di wooyu ñuy tëdd ay peine ginaar c'est-à-dire que nga dem ñu tëj la benn 3 mois benn 4 mois après nga génnaat reprendre say activités est-ce que yéen a ngi xalaat ci loolu noonu. Une autre personne. Il reste deux intervenants. Oui, allez-y. Oui, allez-y. Parlez fort. Si vous demandez, je vous demande en tant que député, est-ce que par exemple, après, le point de presse est délocalisé à l'Assemblée nationale pour faire la Pikine, parce que vous êtes des députés. Dernière question, merci beaucoup. Dernière question.
lan la ñu tënk daal pour xeex